salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp ku nekk sa tur ak sa sant tey nag damay ñëw gis benn vidéo benn sorte bi ama neex wax mu ne mu nekk di ko wax te benn bi damay ñëw si ama neex su beneen ma ñëw si Diaspora 221 Babs ama neex yow naa fekk nga saytaane nga parce que lax naa fekk mënta weesul ma daja yow aéroport même pas 2 jours ngay ñëw man la sa waay teel ngaa ñëw nga ne ma da ngaa xuloog booy bi yow ak moom ak Babs ak keneen ku may bañ a tudd nga ne yaa kooku ñoom ñu ngi si avion di ñibbi sax xam nga ñàkk gëmbëri sa bopp ak ñàkk fayda bi nga ñàkk fayda tey ngay toog si rajo yooyu di wax si man wala tey def si man ndax bëggoon naa la fi dóor New York nga di la booleeg ay saaga ba nga daw Ketchup fekkee na loolu du ma bàyyi ma fen da ngaa daw yëqeet Ketchup fekkee na ko ma lay saaga ba si arekaar bi nangoo fayu tey mën nga taxaw di ibbi sa lamine bu rëy bi di taxaw di wax ama neex gëmal sa bopp mel na sa moromu mbëri ama neex xam nga du ma respecté benn da ngaa njëkk a xeeb say waajur dem dëkk sa kër jabar xeeb sa waajur nga njëkk a def soo ñëwee Amérique bii doo fi liggéey ñaanaatu nga fi nekk ak ñaan ay dàll ak ay montre fii laa ñëw taxaw ak Bas di waxtaan rek nga ñëw commencé tudd yoroo di yàq deram di ko waxal lu ñaaw te ba nga ñëwee Amérique moo la hébergé woon ama neex tëjal sa lamine bi tëj sa gat bi nga noppi bëri nga wax trop yeneen bëri ñoo xamul na yow tàppen nga te doo bokkoo si xeetu gor doo gor ñaareel bi Basu Diaspora maa ngi dégg muy introduire Modou Guène naan ko da ngay baal Viviane da ngay baal Ketchup da ngay baal Gris Sougou Basu Diaspora dama bëgg nga yem man maa la présenté booy bi te doo toog fenn ba di ko wax maa la présenté booy bi ba nga ma wooyee fi ne ma booy bi dalaa amel xaalis ma ne la noo baal mu sedd nangam ma la jàppal rek kon soo la yoree seen saytaane ak seen naa fekk ak seen uskuro ngeen téeku man Griff du ma ne kenn bàyyi naa la ak yàlla parce que Basu Diaspora soo yàqee sa visa ba dematoo xaalis a tax dematoo wala nangam man doo ma yab de am na yow am na fu njëkkoon a jaar te sànq wax naa la jox naa la carton rouge carton jaune naa la jox bugguma laa jox rouge bugguma laa jox vert benn wax laay wax nag dootul ñaar Basu Diaspora yow laa koy wax ndax nit ku la jël présenté la nit nga xamanteeg moom man ba nga woowee benn jour di waxu booy bi dama la carrément du ma ànd ak booy bi si li muy def ndax dama laaj ma Dakar Buzz damay dimbali néew doole yi di jàppale nit ñi man su doon dox si loolu ma ànd ak moom si loolu ndax kenn ëppalewu ma kër sëñ Touba bii barki démb bañ koy def xaari Amar joxe $100,000 beneen grand Ousmane joxe $100,000 Pape Gora Samb joxe $100,000 mais ñooñu mën naa ànd ak ñoom parce que ñu koy def fu ñu ko war a def man Amérique ku ma fekk dama yor ay employé di leen fay ñuy liggéey ma di leen fay di leen jàppale te ay Sénégalais la ñuy doon man am naa ay business te am naa kayit yoo xam ne lii may wane ne man sama business la yow Babs soo reetaan sa reetaanu féeg ngay reetaan gëmal sa bopp Basu Diaspora 221 man maa la présenté Mouhamed Diallo Modou Guène man maa la ko présenté ko sa yeneen morom yi nekk fii Atlanta présenté ko siin moomu di leen montel filmel maa ko présenté kon tëjal sa lamine bi ama neex tamit tëjal sa gat bi nga noppi yow yàq ak fen rek mooy sa métier ama neex ku dem ba xeb sa yaay xeb sa papa dem dëkk sa kër jabar ñàkk jom mënta weesul loolu sa morom mbër yëpp fexe na ñu avancé soo ñëwee Amérique lambal dem gondi dose ngi ñëwaat ñaan ay dàll ñaan ay yére ñu may la nga demaat sa yoon ku leen tontuwul nag ngeen firi réew du nga leen bàyyi de ama neex foo génnee wax rek ma wala maa la gën a nekk bandi te soo ñëwee tee New York dinaa la nokk nga daw génn dëkk bi baa ñu doon la si jeel bi man maa la wax gëm ko nag